الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتاب المجيد هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk daara yi Touba Zingonia ak ñi suivre ci forum yu wuute yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di tàmbali ci nuyoo bi Serigne Diouf mi jiite jotaay bi waaye sëñ Xalim Touré mi imam waaye waa mboolem commission culturelle bi rek te ku ci tudd sëñ Saliou sëñ Aliou Ka macha allah ak ñi ñi ànd ak yëpp rek ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. xam naa ne tey bayaan bi ci benn ay alxuraan rek la ñuy ñëw. inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin scientifiquement surtout nag xale yi dama bëgg ñu déglu lu baax la mooy firndeel na lan mooy en tant que jullit lan moo lay won ne diine ji nga yor mooy diine yi dëkk noo ko mën a xamee loolu ci ñaar rek nga ko mën a xamee ci li yàlla bind l'univers bi ak ci alxuraan ji nga xam ne waxam la àddina bi jëfi yàlla la alxuraan bi waxi yàlla la léegi nag li ñuy xool ci aaya boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla yónnee yonent bi yàlla da koo def mu nekk koo xam ne jàngul alxuraan ne nabiyul ummi alladi yajiduhu maktuban indahum fi tawrati wal injil waxaat na huwa alladi baasa fi ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimul kitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. kon alxuraan wane ne yonent bi jàngul fàttali leen même bi alxuraan wàcc bu science développé woon tim ci jamono yooyu science développé wul ci jamono yooyu alxuraan wax na loo xam ne tey ci à partir ci 20e siècle lañ ciy soog di agsi la ci science moderne soog di agsi ci 18e siècle li ñuy tuddee spermatozoïde mooy góor am na ndox muy génnee ci moom. ñu koy wax sperme ci biir sperme dafa am lu ñuy tuddee spermatozoïde boobu ay wallax njaan lañ ci 18e siècle ci lañ trouvé ne ba tey jigéen am na lu ñuy tuddee ovule muy nen boo xam ne mi ngi ci moom te ñaar yooyu yëpp à partir ci 18e siècle lañ ko trouvé fekk na alxuraan wàcc lu yàgg te jamono bi alxuraan di wàcc ba tey sax da ngay gis ne li ñuy tuddee microscope yi ñuy xoolee yi docteur yi xoolee ba mën a découvrir nga xam ne dañ koy multiplier microscope électronique yoo xam ne mooy tax nga mën a gis loo xam ne bët bu simple rek mënu koo gis ci à partir du 18e siècle lañ ko commencé am ba ci échographie yi ñuy am rajo yi amutoon bi alxuraan bi wàcc lan moo ñu mën a xamal alxuraan naka lay mën a décrire doomu aadama ci façon boo xam ne bu yéeme boo xam ne bët nit mënu caa àgg loolu day wane ne alxuraan ji waxu yàlla léegi nag yàlla aay bi laa leen mu ne ni doomu aadama soxla innaa xalaqnal insaana ñoo bind doomu aadama min nutfatin ci toq nutfa boobu tey leeral nañ ko mooy lan mooy wax naa leen léegi liy jugee ci góor gi di ñëw te mooy ndox moomu tudd sperme am nay wallax njaan mais jigéen dafa am ovule jigéen weer wu jot bu fekkee ne jigéen gu normal la war nay am cycle boo xam ne cycle ovarien lañ koy wax mooy nen bi dafay màgg nen bi bu màgg dafay àgg si benn étape boo xam ne mooy li ñuy tuddee étape de fécondation mooy étape boo xam ne bu ca àggee borom këram su jaxasoo ak moom lay jógee ci jàngale lañ nekk lay jógee ci góor gi te di nekk ndox te spermatozoïdes yi di nekk ci walax njaan yi dañuy féey ci ndox mi dañuy fekk ovule bu ubbeeku ni bu benn walax njaan duggee day tëju bu tëju mooy bu benn walax njaan duggee mooy benn doom sosu na bu dee ñaar ngay dégg ñu ne ndaw si dafa séex
bu dee juróom-ñaar léeg-léeg gis benn ëmb boo xam ne ñu ne juróom-ñaar da lay jaaxal fekk juróom-ñaari spermatozoïdes ñoo duggandoo mu tëju bu xasee ba tëju rek commencé na nag def li ñu tuddee division de mitose di commencé nag di changé fa lay doomu aadama loolu nag dañ ko jàngaat ci beneen aaye ca suratul mu'minin maanaam évolution bi doomu aadama processus bi doomu aadama di jaare ba nekk doomu aadama yàlla mi ngi ko wax ci suratul mu'minun loolu dañ ci ñëw beneen yoon mais fii lu ma bëgg a décrire mooy yàlla ni mu waxee ne doomu aadama dañ ko bind ci ndox mu njaxas inna xalaqnal insaana min nutfatin amsaaj mooy bu spermatozoïde duggee ci nen bi loolu la ñu tuddee nutfa toq boo xam ne amsaajin buñ jaxas la lu tax ñu mën a buñ jaxas la mooy nature li jógee ci góor gi nature boobu bokkut li jógee ci jigéen ko ñoom ñaar bokkuñ benn tabiiyan bokkuñ nature bokkuñ cosaan moo tax yàlla tuddee ko ñu tuddee ko nutfatin amsaaj nutfa boo xam ne dafa jaxasoo du benn melo léegi ñun li ñu bëgg a découvrir fii mooy ci biir aay bi yàlla dafa wax ne alam yakun nutfatan min maniyyin yumnaa summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawaa fa jaala minhu yàlla nee fa jaala minhu zawjayni zakara wal unsa xool alxuraan nee na ndeke diggante jëkkër ak jabar ndeke bu jaxasoo doom bii sosu ndax góor lay doon wala jigéen alxuraan ci aay bi yàlla firndeel ne ndeke ci bay ji la dépendre waaye dépendre ci yaay ji lu doy waar dégg nga léegi loolu kañ lañ ko xam en 1933 la xam-xam bi ñu tuddee génétique la génétique ci lay soog di feeñ ilmu lu wéraas ci lañ xamee ne ci xam-xam boobu ci lañ xamee ne doom lu tax mu niroo ndeyam ak bàyyam ci njoolaay ci xeesaay ci gàtt ci am yaram ci couleur de bët karaw lu tax loolu ci xam-xam boobu lañ xam bu 1933 lañ koy soog di découvrir nga xam ne ñaari français ñoo ko découvrir gannaaw waaye ñaari américain ànd ceeg ñoom ci liggéey boobu léegi nag alxuraan ne xale biy judd ndax góor lay doon wala jigéen dépendre ci yaay ji mais ci baay ji lay dépendre ñi gis ne biñ découvrir ne doomu aadama 46 chromosomes lay composé 46 chromosomes 23 chromosomes day jógee ci yaay ji 23 chromosomes jógee ci baay ji ñu tase kenn ku ci nekk am nga 22 chromosomes somatiques ba pare am chromosome boo xam ne chromosome sexuel lañ koy wax mooy bay dafa am ci chromosome dafa am XY jàppale ñu woon XY yaay ji am XX. léegi nag bu ñuy croiser ñooñu dañuy croiser ndax xale bi bu waree nekk góor wala jigéen chromosome yooyu ñooy croiser léegi yaay ji moom benn rek lay sànni X bàyyi ji imma mu sànni X wala mu sànni Y bu bàyyi ji sànni X ak X buñ dajee xale bi bu juddoo jigéen lay doon Y nag bu bàyyi fekkee bàyyi ji Y la joxe Y yaay ji moom X lay joxe Y ba tax ak X xale bu juddoo góor lay doon déglu alxuraan li wax alam yakun nutfatun min maniyyin yumnaa summa kaana alaqatan fa jaala minhu ay min maniyyin bi jóge ci góor gi zakara góor wal unsa ak jigéen dafa naa ne lii rek doy na ne alxuraan ji waxu yàlla la kon xam naa ñu ngi koy yemal fii wa maa zaalika alaa bi wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh alhamdulillahi alkarim silmiman على استقالي بفرود وسنن
الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن